أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ngi santaat yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu waxtaanu tey ñu ngi ko jëmalee ci gàmmu jëmale ko ñaari ponk yu jëm ci gàmmu muy tegtal yi nga xamante ni dafay tegtal ni gàmmu lu wér la ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tegtal yi nga xam ne dafay tegtal ni gàmmu lu wér la buñ sukkandikoo ci alxuraan waaye beneen bi liy wane ni amul benn tegtal bu wér bu mën a dàq gàmmu amul tegtal ci alxuraan amul tegtal tamit ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boroom xam-xam yi dañuy wax ni wane sa mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dagan ci bépp jumtukaay boo xamante ni dagan kon ñu dégg ni bu dee jumtukaay bu dagan si nga wane sa mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane googu dafa dagan ci ban jumtukaay la ñuy wane mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne gàmmu mooy jumtukaayu dajaloo ci lan ci tudd yàlla te yàlla wax na ci hadiisul qudsi nii képp ku ma tudd ci boppam ma tudd la sam bopp képp ku ma tudd ci mbooloo ma tudd la ci mbooloo moo xamante ni moo gën mbooloo gi may tudd waaye dajaloo ci jàng alquran te yàlla moo wax ni fa aqra'u ma tayassara min alquran na ngeen jàng yéen ñépp ku nekk li jàppandal ci moom ci alquran waaye dajaloo ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te liy wéral ci sunna ni tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dagal la yonent bi tagg nañ ko ba mu jël burda bi mu soloon maye ko jël gi mu jël yére maye ko dafay tegtal ni bég na ci jëf jooju te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jomb nay bég ci lu xaraam waaye jomb nay bég tamit ci luñ sib dajaloo tamit ci nettali xissa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla ma wax ci alquran ni wa kullan naxussu alayka min anba'i rasuli ma nusabbitu bihi fu'aadak yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ la nettali ci xabaaru gaa yi jàlloon loo xamante ni dina dalal sa xel ñu ni xabaaru gaa yi jàlloon mooy yonent yi jàlloon nag seeni xabaar yonent bi dégg ko mu dalal xelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñun buñ déggee xabaaru yonent bi xissa yonent bi dafay dalal suñ xel nu raw ni mu doon dalle xelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dajaloo tamit ci loo xamante ni moom la yàlla gërëm te mooy wane mbégte ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla moo wax ci alquran ni qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ci ngëneelal yàlla ibnu abbas ni ngëneel li mooy xam-xam mu ne ak ci yërmande yàlla ibnu abbas ni yërmande yàlla mooy juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ni ci loola ngeen di bég ñu ni bég nag dafa am ay jumtukaay yu bari yu ko nit ki mën a wane nit ki mën na ko wane ci anam bu dagan nit ki mën na ko wane ci anam boo xamante ni dagan waaye bu dee gàmmu ci ban anam la mooy liñ tuddoon lépp te alquran saxal ko te mooy jàng alquran
mooy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tudd yàlla tamit ndax yàlla wax ni ala bi zikrillahi tatma inul xulub ci tudd yàlla rek si la xol di dale waaye dajaloo tamit ci nettali xissa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu dalal xelu ñu topp yonente bi waaye mu gën leen a ñaax ñu gën a fësal seen bëggeel ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax benn boroom xam-xam bu ñuy wax ibnu xajar al asqalaani bi muy firi xadis bi mooy wasarul umuri muxdasatuha moom mu koy firi wax na lan mooy sarul umur mu ni buñ nee muxdasatuha mooy luñ sos mu ni buñ nee sos nag mooy loo xamante ni sos nañ ko te amul misaal ci lislaam mooy amul njëkk ci lislaam ñun nag dañuy natt gàmmu ndax am na misaal ci lislaam wala amul misaal ci lislaam buñ nee gàmmu ñett la sant yàlla la ci xéewal bu ñu defal ci bis wante ànd ak jaamu yàlla fan lañ koy natte mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee màkk wootee fukki at ak ñett ba dem Madinatu Munawwara mu fekk yéefar yi di woor bis mu laaj leen lan moo tax ngeen di woor bis bi yéefar yi ni ko yahuud yi ni ko bis bi si la yàlla muccaloon yonent yàlla Muusa alayhi salaam ci Firawn mu tombe ak bisu Asura yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax saxaaba yi ni leen nañu woor bu at bi delsee ñu dolli ci bis waaye li ñuy soxla rek mooy nañu woor ngir lan ngir sant yàlla bis la bu yàlla muccale woon aw xeet mooy xeetu Muusa alayhi salaam kon bisu xéewal la bis booba am na ay at dellusiwaat yonent bi doo koo màggal ñun gàmmu bis la boo xamante ni yàlla muccal na ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi yépp bis booba tamit am na ay at ñu ñëw di ko màggal yonent bi ni mu doon màggale bis booba mooy dafa doon woor ngir ni yàlla si la muccal Muusa alayhi salaam ñun ni ñuy màggale bis bi mooy jaamu yàlla ndaxte buñ nee woor jaamu yàlla la buñ nee julli jaamu yàlla la kon bépp jaamu yàlla boo def rek roy nga yonente bi ci li màggale woon bis boobu waaye sabab bi taxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko def mooy sukran lillahi taala mooy sant yàlla buñ nee gàmmu sabab bi mooy lan mooy sant yàlla ci juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mbindeef musul am xéewal bu ëpp juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci suuf xatta Muusa texeem muccam ci Firawna juddug yonente bi moo gën a màgg kon bu yonente bi màggalee muccëg Muusa ci Firawna ñun yell na ci ñun ñu màggal juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte Muusa alayhi salaam dañ ko yónni woon ci benn xeet rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko yónni ci xeet yépp ki ñu yónni ci benn xeet su muccee ñu màggal bis booba ki ñu yónni ci xeet yépp kooku moo gën a yell ci màggal bis boobu moo tax ibnul asir wax na ci téere bu ñu tuddee an-nihaaya mu ni bidaa ñaar la mooy li ñuy tuddee bidaa huda ak li ñuy tuddee bidaa dalaal mu ni bidaa huda mooy lépp lu dëppoo ak diine lislaam te moom la ñuy tuddee bidaa xasan mu ni bidaa dalaala mooy lépp luñ sos mu wuute ak diine islaam léegi bidaa xasana sunna la lan mooy tegtal ni bidaa xasana sunna la Omar ibnul Xattaab bi mu nekkee xalifa bis dafa romb saxaaba yi
ñuy naafila weeru koor bi ñuy naafila ñoom ñëpp dañoo dajaloo Omar wax ni amatil biddaatu haasihi biddaa bii day baax na baatu biddaa la Omar jëfandikoo kon ci déggin dañuy dégg ni bu dee ni amatil biddaatu haasihi am na biddaa bu baax waaye am na biddaa bu baaxul waaye lan mooy tegtal ni biddaa bu baax sunna la Omar bunul Xataab dafa saxal jëf jooju te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni aleykum bi sunnati wa sunnatu xulafaa urasidi mooy ñaari sunna moo am sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunna xalifa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te sunna mooy luñ jëf wala luñ wax wala luñ saxal te Omar bunul Xataab saxal na jëf jooju kon li Omar tudde woon sunna li mu tudde biddaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunna la ko tudde ndaxte Omar biddaa la jëfandikoo waaye ginnaaw yonente bi wax na ni sunnay xulafaa uraasidiin am na te bokk na ci sunnay xulafaa uraasidiin mooy luñ saxal te Omar bunul Xataab saxal na ko loolu day tegtal ni sunna la moo tax boroom xam-xam yi ni xadis bi ñiy dàq gàmmu di sukkandikoo matul lay te mooy kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar li tax matul lay mooy dañuy firee baatu kullu luy tegtale lépp te kullu dañuy wax ni dafa am buy tegtale xaas mooy wax joo xamante ni ñépp lañ ci jublu waaye ñenn lañ ci nam walla wax joo xamante ni lépp lañ ci jublu waaye lenn lañ ci nam lan mooy tegtal bi mooy li yàlla wax ci alquran nii bi nga xamante ni yéefar yi ñëw nañ di dajaloo pour lor yonente bi ak saxaaba yi am ñoo xamante dañoo ñëw pour nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne allazina xaala lahumu nnaas inna annaasa xad jamoo mu ne allazina xaala lahumu nnaas nit ñëpp wax nañ leen nit ñëpp wax nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te yonente bi ak saxaaba yi si nit ñi lañ bokk ñoom lañ doon xabaar kon ñoom xabaaruñ seen bopp kon buñ ne nit ñëpp dafa mel ni nit ñëpp lañ ci namm waaye ñu ngi ci namm ñi doon nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne nit ñëpp dajaloo nañ tamit ñëpp dajaloo wuñ woon pour lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xattaa ci yéefar yi sax am na ñoo xamante ni dajaloo wuñ woon pour lor yonente bi waaye yéefar yëpp buñ dajaloo woon pour lor yonente bi xanaa yonente bi du dajaloo ak i saxaabaam pour ñoom ñu lor seen bopp kon baatu naas foofu mu ngi ci namm Abu Sufyaan ak lenn ci yéefar yi nga xamante ni fekk woon nañ Uhud kon da ngay gis ni wax ji day mel ni dafa làmb ñëpp te fekk ñeena lañ si nam kullu bidaa tamit tekkal bi noonu la waaye fi muy gën a leere mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni alhabatul sawdaa'i sifaa'un min kulli daa'i ila saa yonente bi ne xabatu sawda day dafay saafara bépp jàngoro ba mu des dee mboolem ñi nga xamante ni nettal nañ xadis boobu dañoo nasal ni xabatu sawda sifaa'un min ba'di daa'i mooy yenn ci jàngoro yi lay saafara te yonente bi kullu daa'i la wax bépp jàngoro booy firi baat bi mooy day mel ni lépp lay saafara waaye maanaa baat bi mooy yenn lay saafara kullu bidaa tamit noonu la demee booy firi baat bi day mel ni bépp bidaa rek mooy réer waaye maanaa bi mooy yenn bidaa réer la te mooy bidaa boo xamante ni wuute na ak alxuraan ak sunna beneen bi li ñuy layee nii yonente bi sallallahu alayhi wasallam musu ko def moo tax dafa xaraam ba tey loolu matul lay lii tegtal bi mooy nekkul ni lu yonente bi deful rek def ko dafa xaraam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musul woor weer wu mat sëkk bu dul weeru koor te dagan na ci mazhab yépp nga jël weer wu la neex nga woor ko ba mat sëkk
bu la neexoon tey nga ni weeru gàmm bii dama koy woor ba mat sëkk bu la neexoon nga ni beneen weer tamit damay woor weer bi yépp te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul woor benn weer ba mat bu dul weeru gàmm bu fekkoon lu yonent bi deful rek dafay xaraam kon dañuy wax ni xaraam na nit ki woor weer ba mat sëkk bu dul weeru gàmm te loolu xaraam ndaxte yonent bi li muy bàyyi dafa am ay sabab léeg-léeg yonent bi ñàkk def dara ngir aad dagan na jullit bi def ko bu booba misaal yonent bi mu ñëwee Madinatu Munawwara fekk saxaaba yi ñu lekk mbët Maymuna soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tibba ci andil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ni ko baax Maymuna laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dafa xaraam yonent bi ni ko déedéet waaye dama ko miinul ci fa ma jóge mooy tàmmu ma ko lekk kon yonent bi ñàkk na ko lekk ngir ni aada woowu ko lekk waaye saxaaba yi lekk nañ ko kon nekkul ni lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deful rek dafa xaraam ndax léeg-léeg mu bàyyi dara ngir aada yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg mu bàyyi dara ngir fàtte lii tegtal bi mooy yonent bi julli na mel ni dafa juum ci julli gi kenn ci saxaaba yi sàbbaalu ko bi yonent bi sëlmalee wax ak ñoom ni leen man day mbindeef buy fàtte laa comme ni ngeen di fàttee su ma fàttee ni ngeen ma fàttali lan la ñuy dégg mooy mbindeef buy fàtte laa comme ni ngeen di fàttee su ma fàttee ni ngeen ma fàttali kon mën naa bañ a def dara ngir fàtt ndaxte yonent bu laajul woon saxaaba yi boobaa julli mën naa soppeeku dañuy jàppte ñi njumte wala fàtte gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci julli gi loola nañuy jullee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën naa bañ a def dara ngir ragal coono ci xeet yonent bi moo ko waxal boppam wax na ni lawla an soqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salaat su ma bañul woon coono man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama xeet dinaa leen digal ñuy soccu saa bu ñuy julli kon li ngay dégg mooy li yonent bi bëgg mooy saa bu ñuy julli ñu soccu waaye lan moo tax defu ko mooy ragal coono ci aw xeetam kon ñàkk def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola tegtaluwul dafa xaraam boo ne damay topp yonent bi bu may julli du ma socc ndaxte yonent daaw ko def ki nga xamante ni saa buy julli dafay socc kooku moo lay gën a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte mooy bëgg-bëggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñàkk def ak yonent bi loola ngir ragal coono kase ci aw xeetam moo tax waaye léeg-léeg yonent bi ñàkk def dara tamit ngir beñ ñu farataal lu mel ni salaatu taraweex yonent bi musu ko def biñ ko laajee dafa wax ni dama bañ ñu jàppe ko farat kon da ngay gis ni def ko moom ko gënal waaye def ko ngir bañ ñu jàppe ko farat kon képp koo xamante ni mu ngi koy def la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon loolu la def kon ñàkk julli gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam salaatu tarawih tegtalawul ni dafa xaraam léeg-léeg yonent bi ñàkk def dara ngir ni dafa dugg ci aaya bi mooy li yàlla wax ni wafalul xayra laallakum tuflihun def leen lu baax xëy na ngeen texe def leen lu baax xëy na ngeen texe kon lépp loo xamante ni lu baax la même bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalul aaya bi digal na la ko def te gàmmu waxoon nañ ni lan la mooy tudd yàlla yàlla ni ala bi zikrillahi tatma'innul qulub mooy lan la mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam te tagg nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba may yéen te gàmmu lan la mooy wax xissa yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yàlla moo ni wa kullan nahussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak gàmmu lan la mooy wane sa mbégte ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yàlla moo ni qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi zalika falyafrahu ak aaya ak dalil yi ñu indi yëpp ñun su ñëwul woon du tee gàmmu dafay dagal
lan mooy tegtal ci wax jooju aay yi ñu fi tudd yëpp su ko alquran tudd woon xadis tudd ko gàmmu dafay dagal lii tegtal bi mooy li yàlla wax ni wa ma aataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu lépp lu leen yonent bi digal jël leen ngeen def ndigle yonent bi ñaar la mooy mu digal la mu nekk farata wala mu digal la mu nekk luñ sopp mu ni lépp lu leen yonent bi tere na ngeen ko bàyyi tere ak yonent bi ñaar la mooy mu tere la mu nekk lu xaraam wala mu tere la mu nekk luñ sopp léegi buñ xooloon nag ñu ni amuñu benn dalil boo xamante ni mooy tegtal ni gàmmu wér kon wa ma ataakum rasul fa xusuuhu du am si ñun waaye nag il faut ñu seeti tamit wa ma nahaakum rasul fa antuhu mooy la leen yonente bi tere na ngeen ko bàyyi kon il faut ñu seeti dalil buy xaraamal gàmm te duñ ko gis mukk bu ñu seetoon nag gis ñu dalil buy daganal gàmm ak bu koy xaraamal boobaa dañuy dem ci aslul umur te mooy ibaaxa te boobaa dañu jot ni gàmm dafa dagan